ba ñu ca tegee ab diir Yeesu feeñuwaat na ay taalibeem ca tefesu dex ga ñuy wax Tiberiyaad. nii la deme woon. taalibe Yeesu yi àndoon nañu: Simon Pierre, Tomaa ki turam di tekki seex bi, Natanayel mi dëkk Kana ca diiwaanu Galile, doomi Sebede, ak yeneen ñaari taalibe. Simon Pierre ne leen, maa ngi nappi. ñu ne ko, nu nit dañuy ànd ak yow. ñu dugg gaal daldi dem, waaye guddi googu jàppuñu dara. ca fajar gi Yeesu taxaw ca tefes ga, waaye taalibe yi xàmmewuñu ko. Yeesu ne leen nag, mbokk yi, xanaa jàppu leen jën? ñu ne ko, déedéet. mu ne leen, sànni leen mbaal mi ca ndeyjooru gaal gi, bu ko defee ngeen jàpp. ñu sànni fa mbaal ma, mu fees ak jën ba mënuñu ko woon a génne ndox mi. taalibe ba Yeesu bëggoon ne Pierre, borom bi la. bi Simon Pierre déggee loolu, dafa woddoo mbubbam, ndaxte dafa summeeku woon, daldi sóobu ci dex gi. yeneen taalibe ya xëcc mbaal mi fees dell ak jën jëme ko ca tefes ga, ndaxte gaal ga soriwul woon, diggante bi waroon naa tolloog 100 meetar. bi ñu teeree ñu gis ab taal ñu ciy lakk ay jën, teg mburu ca wet ga. Yeesu ne leen, indi leen ci jën yi ngeen jàpp. Simon Pierre yéeg ca gaal ga, daldi xëcc mbaal ma ca tefes ga. mu fees dell ak jën yu mag, matoon na 100 jën ak 80. te li muy bari bari lépp taxul mbaal ma dog. Yeesu ne leen, ñëw leen ndekki. kenn ci taalibe yi ñemewu koo laaj ki mu doon, ndaxte xam nañu ne borom bi la. Yeesu jegeñ si, jël mburu mi jox leen it jën. bi Yeesu dekkee ba tey, bi mooy ñetteelu yoon bi mu feeñoo ay taalibeem. bi ñu ndekkee ba noppi, Yeesu ne Simon Pierre, Simon doomu Yowaana, ndax gën nga ma bëgg ni ma ñiy bëggee? mu tontu ko ne, axakay borom bi, xam nga ni bëgg naa la. Yeesu ne ko, toppatool ma sama mbote yi. noonu mu waxaat ko ne, Simon doomu Yowaana, ndax bëgg nga ma? mu ne ko, axakay borom bi, xam nga ni bëgg naa la. Yeesu ne ko, sàmmal ma sama xar yi. mu neeti ko ñetteel bi yoon, Simon doomu Yowaana, bëgg nga maam? Pierre am naqar ci li mu ko laaj ñetti yoon, ndax bëgg nga ma? mu tontu ko ne, borom bi, xam nga lépp, xam nga ni bëgg naa la. Yeesu ne ko, toppatool ma sama xar yi. ci dëgg-dëgg Pierre, maa ngi la koy wax, bi nga dee ndaw, yaa doon takk sa giño di dem fu la neex. waaye boo màggatee dinga tàllal say loxo, keneen takkal la sa giño, yóbbu la foo bëggul. ci baat yooyu la Yeesu doon misaale nan la Pierre war a faatoo ngir jollil ndamu Yàlla. noonu Yeesu ne ko, toppal ci man. Pierre gestu, gis taalibe bi Yeesu bëggoon di ñëw ci seen ginnaaw. taalibe boobu mooy ki sonnu woon ca Yeesu ba ñuy lekk, te laajoon ko ne, borom bi, kan moo lay wori? Pierre gis ko, daldi ne Yeesu, kii nag borom bi, nu muy mujje? Yeesu ne ko, su ma neexoon mu dund ba ma dellusi, lu ciy sa yoon? yow toppal ci man. noonu am ci mbokki taalibe yi ñu xalaat ne taalibe boobu du dee. moo ne Yeesu musul ne Pierre, du dee, waaye li mu wax mooy, su ma neexoon mu dund ba ma dellusi, lu ciy sa yoon? taalibe boobu mooy seede mbir yooyu, bind leen, te xam nañu ne li muy wax dëgg la. Yeesu def na yeneen jëf yu bari, suñu ko doon nettali bind lépp, xalaat naa ni téere yi duñu xej ci àddina.